assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu yaa saqu yaa maliki lifta wahab li wasfin kunil ana dayfi azil ajilan bil bishi mahmadin hatta qima dinillahi arkana yasiru ju'i li tuba wahmini waqini adal wara wa tudib li sama istana laka sama wal adi wal hawa biya sharikin li rut mashiku bana ajib وسلم بسم حسن دي محمد وتهب لي فائق بنا سبحان ربك من تماسون السلام عليكم مسلمين والحمد لله آمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi siyaare ñëpp rek moo xam waatu bi ruuxi la moo xam alhamdu xatim la moo xam alam wal xidma moo xam fu ñu waay di déggee di siyaare ñëpp di ci jiital sëñ Muntaxa xalifa am lil muridiya di ci teg sëñ Ahmadul Muxtaar xalifatu dal xudus waaw di ci teg si Abdurahmaan xalifa sëñ Cheikh Gaïndé Fatma loolu ngir rek màggal googu ñuy tuddee 11 mars nga xam ne kon mel ne kon agsi na kon màggal googu yër ci màggal personnalité bu mag boo xam ne waxoon naa Cheikh Abdou Bali moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ne ko sëñ Cheikh day nañ ko bind nañ wut kolog bind ko document yi yor ngeen jox ñu ko ñu lalu ci bind ko ndax day ñu ngi bëgg a yàgg 78 gone yi xamuñu ko te taarix ngoog taarix moom bu yàggee bu ñu ko bindu rek day far ak jay yokk ko wàññi ba far mu dem moo tax bind waxaan dafa wax ne faktu buuxu la wax alkitaab alxuraan bu waxee kitaab kon lu ñuy bindi la moo tax suñu Cheikh Gaïndé Fatma moom nga xam ne 1912 la ba 1977 mooy ko am solo lool ku gone yi war a xam la kooku day ñaari way juróom yu tedd ya Cheikh Mouhamadou Moustapha la ak soxna Fatma Cubbu si Cheikh Mouhamadou Moustapha moom na mel xames na ko na ko yàlla matal na ko yàlla def mu matam nga moom xames na ko waaw xanaa kay ki mata waxtaane foofu kay ci ñaari way jur yooyu mooy soxna Fatma Cubbu ndax bàyyi bu baax moom daanaka njëriñ la bëriwul ndax bu njëriñ la bari woon kon Sayyidina Nuh alayhi salaam bokk ci ulul azmi kon doom du dem sawara ni ko Alxuraan waxe ndax nday jaa ndax soxna saa ñàkk solo ba yóbbaale doom ci sawara loola ko kon nday ju baax kon moom ata wax soxna Fatma Cubbu di ab gërëm yi di ko li ñuy wax yàq bu rëy ca aaday wolof nga xam ne kon ci noobal yi la bokkoon kooka mën nañ ñëw di jaay si ab juddu waaye moom ba mu ñëwee moom ca Cheikh Moustapha am dafa ñëw ngir ne dafay tërbiyewu si moom bëgg lu ma am muy xel mu rafet mu am solo nga xam ne nama ko sëñ Abdoulahi Jaxate nettilee moom suñu am setu xamoon ko bu baax a baax bëggoon suñu Cheikh loolu boole wax na ma ci yu bari yoo xam ne fii du barabam daal di mu wax ne soxna Fatma Cubbu su ma saa dégg na suñu Cheikh agsi ci dëkk bi day yónni ci kër ga ne ko agsi na nee na soxna Fatma Cubbu yoroon ay géttu xaram yoroon ngunoom nee na bu dikkee nee na defar ay cere yu layam weer ko mu wow mu denc ko si sax yónnee ne ñu naa moom daal di koy toggal ca cere yooyee sëñ bi laa jaxate wax na ma ne ma mag ñu bari ci waa Kër Moussa yi ca suñu Cheikh lañ daal jëfandikoo ne ma ndab lu jóge Kër Moussa ñëw ci suñu Cheikh gaa yi duñ ko laal ngir kon
ne kon ñam yéen na baaxe loola kon lu muy firi kon mooy ndayam liggéeyal ne ko ba mu suur gannaaw mën na laa leer ne sama ndabul ndey lii kat lenn ndab ci dëkk bi ci misaal melu ni loola kon dana jur ci xale ba maanaam ak suur soxna faat ma cubb moo yoraloon ni ma ko si jaxate waxe mu ko daa jox mbubum julli si kori dàll ya mu daa jox ma xanaa ma kaala ga moo ko yoraloon ba sax ginnaaw bi nga xamante ne mujj na ci loxoy sëñ Fallu ginnaaw Cheikh Moussa noonu la ko doon defale xamante ne kon ma nga doon faggul kon doom ja barke ku am solo sëñ Fallu Njaay Gédé mii nee na ma Basi Njaay Gédé maamam gisa bi nga xamante ne soxna Fama Cubb génn àdduna te fekk sëñ Seex Gaynde Fatma nekk ci bitim réew nee na sëñ Fallu di laaj na ana Seex Fatma ñu ne ko Basi Njaay Gédé xel mu jëkk ma ne ko déet néew bi ka du néewub Seex Fatma sëb néew waaye ne ko nañ ko waajal da koy waajal ma koy taxawu bu noppee daal di ne waaw ba léegi mu dekkee fa soxna Awa Buso di dekkee loolu lépp kon ab liggéey ma ku mel noonu kon moo am ku ñuy wax Cheikh Gaynde Fatma gaynde ji sax dañ ko laaj ba xam lu mu doon gaynde ji nañ wax nañ moo ne kanam nga mën a sëmm te kat lewat dong ko moo nekk ci ginnaaw maam Amintu Jóob taw sëñ Mor Joor na nekkoon tey fi ginnaaw sëñ Mor Joor ca Cheikh Moustapha ak maam Jaxat Silla moom yoroon sama ndey ja maam Amintu Jóob nee na ma si bëkk ma dina day moo naqari daal si Cheikh dafa lewet ne ma si Cheikh yàlla da ko suuturaale ñagee ko kanam gu sa mëri googu waaye nee na bu doon loola nit ñi ci kawam lañu ñuy aw waaw ngir ak lewet ay muy ko am solo ñoom day teel nañoo jàng moom mook si bëkk Madina waxtaan nañ ko ca ci ndóoti ja ca gànnaar ja loolu kon mos nañ ko waxtaane ci waxtaan yi ba ñu waxtaane suñu bëkk Madina ja kon moom jàng moom bañ ko defee ba noppi nag li ñuy wax saqaafa culture suñ Cheikh nag di def correspondance di jàng moom di wéy di yër sama bàyyi nee na ñëw na Madina bañ ko gënalee ba ngoon jot nee na mu fatu daal di laaj sondeel yi ñu sampal ko nee na mu ubbi téere yi dictionnaire sama bàyyi sax tudd na baat ba dictionnaire nee na waa di ubbi dictionnaire bi tàmbali di yër nga xam ne foofu amutoon courant booba waaye ngan gi lu muy xat ci moom teewut mu yittewoo téere yi kon moom l'homme de culture la woon mu saqaf la woon nga xam ne xaritam ba lool mu suñ Cheikh Tijaan Al Maktoum moo doon xaritam nga àndandoo xanaa kon gisin yi dafa niroo suñ Cheikh di ko am solo di am ay projet yu bari bi ubbee école 1967 moo jëkk ubbi école arabe ci réew mi ba mu ko ubbee daal di wax woote dongo yi xam ne mu keroog moo doon bind maanaam elaw yi di doon dugg ci daara ja daal di wax xutba daal di ne gaa yi kat na ngeen xam ne wutalewu ma gaa yi nekk ci daara ji ak ña nekk ci sama daara yi laxasaayu lépp la yamale loolu kon di jox importance ahamiya xam-xam jàng sëñ Cheikh ba mu bourse gaa yi wut ay bourse Maroc yóbbu leen Maroc yëmu ci de daa leen fekk leen fa maanaam nga xam ne kii di ñuy déposé si sax bu ñu déposé fenn ci ab kulier wala dara ñu sax jël kii di déposé leen ko waaw nga xamante ne am yi téew kooka benn mbokkum tijaan la
keer lañu waxtaan mu ne fekk ñu sax day moom muy def muy aman ci réew di mu xamara di dem keer te fekk moom Maroc nee na suñu seex daal di ne ko mu dem siyaare ji ko suñu seex ne ko ànd rek sa suñu seex yu ambassadeur ak keneen koo xam ne ab conseil la woon nee na ci ambassade ne ko ànd leen ngeen dem seen mbubb yooyu lañ ci soxla ñu wutal la ko nee na bu ñu àggee ci magasin yi suñu seex yu ambassadeur ne ko loo bëgg jëlal suñu seex jox nañu xaalis bi ne bu ñu noppee jox ko mu juróom-ñaari junni suñ boobee conseil ba jox ko ñetti junni nee na ba mu dikkee suñu seex jox ko ñaar fukki junni booba te kat xamut kum doon ngir rek kon xam-xam la xam suñu seex nit la xam ku nitee suñu seex bokk na ci ay ci projet am mooy waxtaan dialogue diggante diine yi mooy yahudi ak nasaraan yi ak islam ñoo waxtaan ci seen biir lañu bokkale ñu waxtaane ko lañ bokkali woon ñu teg ko fay dem na ci booba ba Vatican booba di gëstu booba ab xolog buñ ci bëgg nga def yëmu ci loolu projet Marshall bi nga xam ne américains yi defoon nañ ko bu Europe ginnaaw guerre bi 1945 suñu sax waxoon na doon na ci dox dem na ci réew yi jullit yi booba ñi nga xam ne booba am na indépendance ne wax ne kat dañoo bëgg ñu tëral loolu nga xam ne léegi golfe bi ñu jàppale gaa yooyu xam ne dañuy soog am indépendance defal leen procès boobu ndax seen réew yi mën a jóg doon na dox ca loola sëñ Cheikh bi nga xamante ne ñi ngi tabax jumaay Ndakaaru ji jumaa ju mag ji sëñ Cheikh booba téeméeri junni booba at mu jot moom la ci daa def te boobu kat jumaay Tuubaa ji booba ñu ngi koy tabax boobu sëñ Sifal moom million lay joxe ci jumaay Ndakaaru ji sëñ Basiru moom di ci joxe téeméeri junni waaw nga xamante ne kon kooku ku am mën solo la sëñ Cheikh yëmut ca loola daa Palestine Yasser Arafat daana ko dimbale di ko jox at mu jot million la ñu wax million am nañu ne téeméer junni million la ko daa jox par at di ko dimbalee ca seen xeex ba sëñ Cheikh dignité ja melawa bu ñu masaa bu masaa am gan gu mu fonk na muy doxaleen le ak yow mooy ak nite xam jàpp ne nit nga teg la ci kaw teg la ci kaw fonk la maa ngi fàttaliku Fatima Fataka xaw ma xanaa député la woon xanaa ci jamono Abdou Diouf xaw ma ministre Fatima Fataka mu yàgg moomee ñëw fekk ma fa si Seex ngi ci ëtt bi dafa daal di laaj lu ab bank ñu andil ko ab siis ñu andil ko daal koy tegal mu toog fi moom nga xamante ne fekke naa nit di indi ordonnance bu ñu suñu Seex jël xool daal di jël bu digal loxo bi ci poos bi da koy dóor nga xamante ne poosu daraaj yi muy ubbi ko ci kaw bu ko ci dóoree naq daal di génn joxe du ko xool kon sëñ Cheikh ko amoon maanaa nga ko relation extérieure yi ku mel ne Assane II booba Mohamed VI Baye ba moo fa ne booba sëñ Cheikh amoon relation moom ba sax fekk Assane II ca quartier ga fekk ko mu doon ëpp góob bi xam ne di soog a dugg ci quartier gi sëñ Cheikh am na fa photo boo xam ne ñoo toggoo aw fas booba Assane II ëpp góob bi la loolu di lu yaatu demal Arabie Saoudite booba Malik Faysal booba ma nga fa sëñ Cheikh dem na fa benn ma comme tijaan ab tukulóor ca Italie moo ko nettali woon ne ma booba sëñ Cheikh ñu ngi ànd ak Alhaji Abdou Aziz Sy radiyallahu anhuma ak Mansour Mbaye mii fi ne tey nee na sax booba ba ñuy umra sëñ Cheikh ba ñenn ci ñoom di umra sëñ Cheikh dafa sol mbubb moom Mansour Mbaye di laaj sëñ Abdou Aziz ne ko waaw sëñ Cheikh moom mu ko tax mu sol mbubb ma bu ñu umra sëñ Abdou Aziz ne ko laaj ko sëñ Cheikh ne ko man
archive ma dama tukki si noonu la ko waa ji jabaxe nee na waa ji nee na biñ duggee may Faysal daal leen di may audience bañ demee ci palais ba nee na sibda si ak ndongo ga dafa daal di summi dàll yi moom ca buntu saal ba suñu seex daal di firi daraaya nee na yoon wi courant bi ñu jaar ay fa rek ay taabal teg ci ay kaas nee na daraay yi fil kaas yi muy naaw nee na biñu dikkee sibda si moom dafa tontu fa suuf xam nga seen saal yu wóor yooyu noonu muy mel ligsi ba fay ne suñu seex daal di toog ci kaw Cheikh fa ba Malick Faysal dikkee moom suñu Cheikh la daal di nuyu wax moom ndax ñoo xam nga ginnaaw ay buur lañ duñu xam ndongo ak daara ak suñu Abdou Siga sëñ boobee nee na ma ca Italie nee na ma suñu Abdou Siga defal na ca suñu Cheikh xasida ndax daal yéemu ca dignité ga booba kon sëñ Cheikh nga kon nga xam ne ku am solo la woon koo xam ne am na solo lool ku ñu war a bind la amoon ay xalaat yu rëy la yoo xam ne yàlla nañ ko amaat xaw ma boo xam ne dañ ko mën a amaat tam déet ndax ñaar ñi ko seq neexuñoo gisati waaye yàlla am na ko wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi ma dama waan